asalaamaaleykum mbokk yi tey la gaaw ñetti fan ci weeru koor yi ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñaar ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ak juróom ci weeru mee ci atum ñaari junni ak nit ak benn. ñetti fan dafa bokk ci lim yu fatt yi kon am na luñ ciy terati rek wattandiku mooy lu mel ne ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca takk ab sëy wala ku ko ca yeggale wala ku ca sañ ci kër wala ku ca tàmbali dara ak yu mel ne ñoom. ñaanu bis bi yow yàlla mi aji wëlbati xol yi yàlla na nga wëlbati sunuy xol jëmee ko sa topp la. allahuma musarrif al qulubi sarrif qulubana ala taatik. xadiisu bis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñi gën a soppalu ci yéen te gën a jege ab jataay ci man ëllëg yowmal xiyaam mooy ñi gën a rafet jikko ci yéen. xadis bi at-Tirmidi moo ko nettali. waxtu julli yi suba waxtoom dana tàbbi juróomi waxtu wu tegal ñaar fukki simili ak juróom benn, tisbaar fukki waxtu ak ñett wu tegal fanweeri simili, takkusaan fukki waxtu ak juróom benn wu tegal fanweeri simili, timis fukki waxtu ak juróom ñeent wu tegal ñaar fukki simili ak juróom ñaar, gee ñaar fukki waxtu wu tegal fanweeri simili ak juróom ñett. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu wala gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk juróom benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak ñaar, di so fukki waxtu ak juróom ñeent wu tegal ñaar fukki simili ak ñett. yàlla na nu yàlla nangul ca nangul leen amin